Guys, salam alaikum la famille. Comme d'hab, Mr. Thiam Ngam Fofou family 221 TV guys. Comme nu mu koy faral di waxee tout mais respect guys di leen bëgg di leen share di leen shout out yéen yi nga xam ne saa su ne yéen a ñuy suivre ci seen canal bi di family 221 TV guys ak Mr. Thiam gars yi tey dañu ñëw ñu def benn taxaw seetlu bu ndaw ci génn bi nga xamante ne tey Ousmane Sonko génn na ko quoi comme d'habitude xam nga président Sonko moom saa bu génnee rek moom mooy loolu quoi dafay na génn boo xamante ni nit ñi dañ koy xaar ndax bi ñu seetloo bi mu tàmbalee def ay sorties ba léegi dafay nekk ay sorties yoo xamante ni sorties yu am solo la tey Ousmane Sonko mu génn ci beneen cas maanaam di wax ci mbiru Covid bi nga xamante ni jam nañ toll nii lëmbe na réew mi lëmbe na Sénégal gis ngeen depuis quelque temps ñu ngi wax ni que cas yi dafa commencé yokk commencé am doole ñenn ñi sax ñu ngi njott ñu bu ñu moytul dañuy delluwaat ci beneen confinement ndax troisième vague bi moom maintenant c'est confirmé Ousmane Sonko génn def sortie bu am solo man lu tax ay sortie Sonko man ma koy yàkkamti c'est juste que dëgg la dina dénoncer mais au-delà de cela gars yi nañuy bàyyi xel bu baax ci solution yi nga xamante ni moom saa bu dénoncer génn def sortie rek su dafay indi ay solution gis ngeen tey ñun ñëpp déglu nañu sortie bi déglu nañu message bi nga xamante ni tey mi ngi ko doon jàllale mais au-delà de cela à chaque fois bu génnee day indi ay solution et c'est comme ça dama koy faral di wax ma ni leader problème bu taxawee rek da ngay indi ay solution mais bu ñu xoolee Covid bi bu mu taxawee ba léegi qu'on se dise la vérité ñu waxtaan suñu biir tuuti yan na solution le état du Sénégal le gouvernement du Sénégal tegal ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi mu nekk ay solution yoo xamante ni képp koo xamante ni sénégalais nga yow gis nga ci sa bopp wala gis nga benn ralentissement boo xamante ni am nañ ko ci li nga xamante ni mooy Covid bi di corona bi. man dama koy wax on a des te ñoom ay dirigeants yoo xamante ni dañoo lajj ci point yu bëri ci li nga xamante ni mooy la gestion du Covid-19 bi xool fii Europe bon boo xoolee ak nouvelle variante bi nga xamante ni seetlu nañ ko fii ci Europe bi mais sonalul nit ñi sonalul tubaab parce que lu tax ñoom dañoo jël les devants dañoo teel a prévoir ni que à tout moment cas mën na yokkaat à tout moment mën nañ delluwaat ci situation bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon moo tax gis nga bu variante bi ñëwee cas yi ñu ngi ko fiy noté comme ni ñu koy noté Sénégal noonu lañ koy noté fii mais sonalu leen parce que dañuy prévoir man dama koy faral di wax samay vidéo kii di gouverner di prévoir ab booy gouverner da ngay prévoir mais mënoo nekk ni da ngay gouverner te doo prévoir ñun situation Covid bi li ñu ko yóbbee lépp parce que mauvaise gestion la ñu am. dañoo am mauvaise gestion ci premier vague bi ñoo am mauvaise gestion ci deuxième vague bi moo tax troisième vague bi gis nga bi mu ñëw rek def ñu bett ñun ñëpp première vague bi mu ñëw def ñu bett deuxième vague bi def ñu bett kon troisième vague bi pour ñun waruñu woon bett mais mauvaise gestion bi may wax moo tax def ñu troisième vague bu ñu def ñu bett et c'est normal Ousmane Sonko génn def alerte et c'est normal Ousmane Sonko génn moom it bon peut-être que nekkul au devant de la scène peut-être nekkul ci bopp réew mi mais lu mu mën rek mooy bu génnee wax problème bu waxee problème yi après wax ay solution léegi nag c'est à l'État de prendre ses responsabilités parce que lii question de santé publique la bu ñu xool ni Ousmane Sonko mi ngi opposition la nekkul parti au pouvoir bu ñu xool ni Ousmane Sonko à chaque fois dafay clash nguur gi képp koo xamante ni sénégalais lam daal boo mënti doon moo xam politicien nga moo xam leneen loo mënti doon ñu gis na nga kii solution yi muy apporté par rapport ak gestion bi nga xamante ni mooy la gestion du Covid-19 bi dañu ko war a jël en considération ñu jël affaire politique tege ko nale man boo gisee à chaque fois may sawar di déglu Ousmane Sonko parce que solution yi muy apporté la mais fii ministre bu génn fii gouvernant bu mënti génn ba ci président sax problème yi rek lay soulever mais yan solution lay apporter société bi yan solution lay teg ci loxo sénégalais lii rek dafay wane comme li may wax faral di wax rek cuune bi nga xamante ni ñun suñu njiit yi am nañ ko par rapport ak bonne gouvernance bi nga xamante ni ñun ñu ngi koy séntu suñu ñoom saa su ne et c'est vraiment dommage nañu jël ay
ay propos Ousmane Sonko dañ ko jël en considération solution yi muy joxe nañ ko jël en considération moo xam ne Sonko la moo xam keneen ku mu munti doon bu ñu génnee def sorti li ñuy solution yi ñuy proposer la société sénégalaise face à ce Covid-19 dañ koy jël en considération ñu jël affaire mbirum politique teg ko nële bu ñu réglé li ñuy réglé ba pare après nag seen mbirum politique bu ñu koy lijjanti ñoom seen biir la tey daal comme ni mu koy wax nga gars yi kontaan nañ benn ci man moom dama leen koy franc man maay chroniqueur Sonko moom dañ ci takk ba rip gars yi di wax dañ ci takk rip amul layam Sonko moom saa bu génnee rek ñun dañuy kontaan dañuy bég parce que on est des patriotes Pastef ñun moom la ñuy ndamoo président Sonko moom la ñuy ndamoo en tout cas da gars yi kontaan nañ mënuñu ñàkk ba ñu génn def vidéo ci sorte bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko def na ko tey comme daf gars yi Mister Thiam familier 221 TV gars yi comme ni mu koy faral di waxee bu ñuy fàttee ñuy abonné like di partager les vidéos la famille comme d'hab respect en attendant ñu continuer def suñu doxantu bu ndaw comme que dafa tàng di bëggee waa Sénégal di leen nuyu bu baax di leen shout di leen di ñaan yàlla feebar bi nga xamante ni dugg na ci réew mi dugg na ci àdduna bi suñu borom gaaw ko jëlu ko fi ci barke Seydina Mohamed respecte les gars respecte la famille respecte yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre la famille one love